tul saal baa nget fi mu ne nii rembet léegi nag damay fexe wut gàllaat ju ko tëj ñi ci laa ne te yeelaa laa ci am waaye yeelaa ñett yi foog ma wax ceeg moom yàlla mën nga àndal yeelaa mii laay àndal tuur saweeg yooyu pour toj gàllaat bi ci biir saal ba yaa ngi ci biir saal ba waaye yeelaa ñetti mbir dama ciy wax ak moom daa chaque jour damay déglu ay communication am billaay boo jàkkaarloo ci Anta Ndiaye ak Mbési Ndiaye am doo problème déglu Fadam alaaji nugum waaw yeelaa chaque jour communication yi dama koy bëgg a laaj benn 1 2 3 mu ne avocat plainte 2 yeelaa moom fi mu ne moo baax fi ñeneen ne baaxul li muy dugg moo baax fi keneen du dugg baaxul xoolal nii mi ngi naan ma fi mu nekk nii bu ma fa ñëwee du ma dugg te xamul lu ma toogaalee man. yaa ngi may dégg